ndax journée bi mën naa ne ñetti grand combat moo ci am ñu ñëw ci Ada Fass ak Gouye Gui. Ada Fass Gouye Gui mën nañu wax c'est l'expérience face à la jeunesse Gouye Gui mu ngi bañ ci maguma Ada Fass mag sama morom la déedéet Gouye Gui moo mag Ada Fass c'est ça la réalité Gouye Gui nag est un briseur de rêve mooy xale yi déclenché woon yëpp te ñu séntu leen Gouye Gui leen freiné Zarko bi mu fi tàng jër jóge ci ay Mame Balla jóge ci ay ñoom Thiat Boy Bambara Gouye Gui ko freiné Siteu bi muy naaw dëgg Gouye Gui ko freiné Ama Baldé bi muy dégg sëll bu ndaw Gouye Gui ko freiné donc Gouye Gui dafa aay ci xale buy dem mais pour lijjanti ko da ngay mel ni Franc meloon ci moom safra Reug Reug ni mu meloon ci moom mooy gëm dara ak bëgg dara Ada Fass est le plus jeune xale bu tuuti la xale bu am doole la bu saf xorom loolu bari bay ne à part des fois da dem ay yëf yu wàgg affaire am yooyu mais Ada Fass a l'obligation de battre Gouye Gui pour plusieurs raisons waaw en tout cas mën na yomb ko mën na bañ yow mais Ada Fass a l'obligation ndax Zos bi nga xamante ne que moom la mujjee daan Gouye Gui daf ko daan Zarko mi ko daan Gouye Gui daf ko daan Ama Baldé miy bëre combat ci grand combat ci bésu Gouye Gui daf ko daan donc moom Ada Fass gis naa ko mu aborder combat bi psychologiquement loo xam ne baax na mooy fexe na ba atteindre Gouye Gui psychologiquement Gouye Gui dem gis naa ko ci open press am saale na nangam ak waa mais tu sens que ne que gosse bi daf ko atteindre psychologiquement c'est ça la réalité beneen bi des dégg naa fa sujet Ablaye Diop xaas mënoon na ñàkk c'était pas intéressant xaas gis naa ko mu génn tontu c'était pas intéressant mais li wóor mooy Gouye Gui dafay jouer benn carte bu extraordinaire xam nga la moo compliqué làmb ci Ada Fass ci côté Gouye Gui Eumeu Sène mi ne mën naa may chance Gouye Gui donc Gouye Gui day bëgg a daan pour saisir opportunité boobu waaye Fatima est-ce que xam nga ne que Ada Fass bu daanee dina bëre ak Ama Baldé gëm nga loolu bés bu daanee dina bëre ak Ama Baldé mbaa mu bëre ak Gouye Gui mbaa mu bëre ak Siteu xam nga li tax bu boobaa Gouye Gui mi daanu Ama daan Siteu moom Ada Fass moo leen daan kenn du ko bañ Liss Ndiago it mu ngi ci wet gi di sàqami di taxamtiku te lu mu mën a am ci àddina bëre ak Ada Fass ku gërëm donc li wóor bu wóor mooy Ada Fass dafay jéem a compter ci dooley xale jéem a compter sur l'appui de son public pour mën a battre Gouye Gui Gouye Gui aussi tamit dafay gëm ni combat bi bu ko daanee fi ay moromam toll ba am dara tey moom ak ay moromam ñoo maase toll na fa te ay morom xaw nañ ko raw ci côté boobu donc Gouye Gui day jéem a def lu tout pour saisir opportunité boobu daan Ada Fass Gouye Gui mbër mu naqaree bëreel la Ada Fass warut a bëre ak moom benn combat trop rapproché déedéet du njëriñam parce que Gouye Gui ñaare bu jàppee li mu bëgg daf koy am boo xoolee bii bëre ak Omar Kane rek Omar Kane daf ko xañ jàpp bi xañ bëre ak moom donc Ada Fass na xooli combat Gouye Gui Reug Reug dina xam exactement lan la war a def mais Ada Fass guddi yi mu toll dafa bokk ci xale yi nga xam ne njariñu làmb lañu bokk ci xale yi nga xamante ne que njëgam dafa gën a cher ci génération nekk xale boo xam ne mbërum Ndakaaru la nekk xale boo xam ne dafa judd rek am bayre donc mu neex mu naqari Ada Fass dafa bëgg a dem te est-ce que Gouye Gui arrêtera Ada Fass en tout cas bu ko Gouye Gui arrêté jàppal ne combat ak Eumeu Sène dina taxaw waaye Ada Fass bés bu daanee Gouye Gui jàppal ni digganteem ak Siteu digganteem ak Ama dana leer waaye bés bu Liss Ndiago daanee Zos Ada Fass am leneen ci digganteem ak Gouye Gui kenn du ko tee bëri Liss Ndiago Fatima. Liss Ndiago aussi di espoir u Diamaguène ñu gis xale boo xamante ne mi ngi dem moom aussi ñu jox ko ki nga xamante ne moo di Zos jeexal ñu bëri ñu ngi naan tey ji nga xamante ne moo di Liss Ndiago moom mooy favori. c'est normal Liss boo xoolee performance yi mu mujjee def wax dëgg yàlla da nga xam ne que c'est normal ku mujjee ak naaru sokaas dóor mu daanu jaar ci sa diggante ak Pogalin xeex fa xeex bu rëy boobu
donc boo dajeeg Zoss effectivement tu seras largement favori mais Zoss këppkatu yalwaan la mooy magum nante la bu mën a aborder bés xel mi dafa baax mentalement mais Liss nee na ko sama loxo li ma téye sama loxo képp ku ci ne la tàll sa loxo dama lay cor dama koy dakk Zoss nag nee na xale bi daf ko manqué de respect te bu bés ba dina ko wan ne que da nga manqué de respect mais Fatima est-ce que gëm nga ne làmb jooju dóor mu daanu mën na ci am dóor mu ne këlëb parce que Liss a changé dafa changé de mentalité te Zoss gëm na ni que booy bu daanee booy bii dana neex ci moom lool ba mel ni tabaski lolle billaahi wallaahi taalaay bis bu ko daanee dana mel ni tabaski lolle mais est-ce que il le fera Liss dafa décidé de Liss billaahi wallaahi dafa bëgg dara Fatima donc ay combat yu neex la gis nañ ci diggante ndigal ak armée benn baraak gis nañ ci gàkku de ak bu laal Tafa Gueye de espagnol trabaxa ak Madji di ko ndéygay pa booy jinne waaye xale bi xew doomu Grand Yoff bi le phénomène Papa Bari war a daje ki nga xam ne mooy bu Siteu daal Fatima jàpp ne dimanche daal dëkk bi day toj incha allah. Tafa Gueye de ak Madji. waa xam nga Madji moom neex naqari moom dama ko jig man dama ko naan boo Tafa Gueye daanee moom bu la yeboo nga dem Amérique ñaanal visa nga dem États-Unis dem liggéey fa parce que bu boobaa bon gëw ma ni que amati na chance ci lam parce que des fois il faut dire les choses comme ils sont bu boobaa mënul tegale dynamique de défaite yi mu tegale ba pare wax dëgg yàlla di bëggaat dara ci lam donc boobaa li ma conseil mooy na ñaani visa dem tukki sincèrement. ñu gis seen face to face yi coow yi nga xamante ne buur mu ngi ciy am n'empêche que jël nañ ci ay décision yu bees problème mu heure bi mais ba tey gis nañ yàq bi démb gis nañ oto Tafa Gueye ni ko. sama oto dañ koo jaxase dóor ko ay xeer ba man mais mbëri ñu war a nekk ay nit Fatima gis na nit dafay fonk suturaam man su ma doon mbër tey di gagner des centaines de millions képp ku ma yàqal naa la teg sa ànd parce que la ñu may fay joxoo ma ko te su ma ko ñàkkee doo ma ko jox et puis bëre rek bëre ñaari nit yu war a bëre lu ci jaree sanante ay xeer saagante ay ndey tojonte ay oto la ma ko fi jar yow bëre woo bëre waanoo yaa xayti mu leen ay saagante ki dóor tey xeer mën naa ñàkk toujours dama ne làmb li ñu ñuy xase chaque jour ci ñun lay bàyyeekoo te dañu war a bañ loolu catégoriquement nekk ay nit signature de contrat yi 0 heure pile mu tas nañu faxee ba bu dee arène nationale la heure yu ñu joxe ci làmb yi heure boobu bu jotee nañ ko arrêté loolu mooy tëgg làmb sport bu nice la sport bu neex la waru mën a promouvoir wala profiter à certaines personnes mal intentionnées ñuy foqati alal jàmbur wala di gaañ nit ñi wala di leen agressé wala ak nangam ak nangam mais la police est là et la gendarmerie dimanche ku fi déconné danañu tàllal si nu nar di ko tàllal ba mun a ñey te dara du xew waaw amul ma dem ti ñëw. bu waxtaan wi neex na lool ci combat yi nga xamante ne moom moo war a am dimanche diggante Ama Baldé Gris Bordeaux décortiquer nga seen forme yi nga xamante ne moom la ñu yore ak seen dernier face to face wax ji ci am mais buur da nga wax benn wax da nga ne Gris Bordeaux sa xeex rek nga mënee mu tontu la ne li ma yor ci bëreeguma ko arène nationale. waa xam nga bëgg na indi Ama Baldé ci bëre bi bataille psychologique la te du bëree Gris bëreewul ak Ama Baldé ci combat bi da koy jéem a duma Fatima c'est daal li ma la wax mu ngi suñu kanam te Ama Baldé amul droit ñooxu Gris Bordeaux maanaam bëre ak moom ci yaram parce que Gris lafi dafa xaw a large Gris day teg fi mu ni xel ba dugal booy bi ci peesam te booy bi xam na ko de nee na ko bi ma lay suivre aw ma 10 ans xam na ko bu baax Fatou Gris li mu bëgg Ama Baldé du ko bëree
mais Ama Baldé lu muy def da koy xaaj bëri beeg xeex bi yëpp da koy xaaj du samp jaaga Gris di am lu mu bëgg du ñëw runkum daje di bëri ak moom bëri bu yàgg boobu Gris am lu mu bëgg soxlawul loolu lu ci ne 10% la ci indi. Ama ñu gis ne day topp consigne di koy yàqal ci lu bëri. loolu bi yoon gëmuma ko bés bu ko bëree daal moom laa la wax ne la combat bi staff a koy gañe na ko staffam bàyyi combat bi ëmbub dof la ci Ama Baldé nañ ko bàyyi ak moom fu mu xam jëm ak moom du lu ñuy kii ñëw na ko defal lee kee ñëw na ko nii nga war a defee kee ñëw na ko indil li déedéet nañ ko bàyyi face à son destin xale bu tuuti la te wax na ko ci face to face yi waxati ko mooy déglu ma kenn ci combat bi damay ñaan ñiy wax ak man nañu ma bàyyi effectivement nañu ko bàyyi qu'il prenne ses responsabilités góor la doomi mbër la bàyyi ma a fait 147 combats 134 victoires doful ci maanaam ci ëttug mbër la juddoo